xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Sow di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall mer bu futtu la daal di def jëmale ko ci jëmm kii di Guy Marius Sagna di akub député biir assemblée nationale jëmale ko ci jëmm kii di Pape Sané di akub journaliste biir Walfadjri waaye tamit daal di koy jëmale ci jëmm kii di Seydou Gassama di secrétaire exécutif bu Amnesty International ci réewu Sénégal. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Omar Sow ne ñetti ñooñee ñëpp dañoo daal di taxaw temm ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye warta daal di soutenir candidature président Macky Sall ca biir ONU si lëm fa nam ma daal di bëgg a nekk secrétaire général. nee nag discours yooyee ñetti ñooñee daal di amaluñ ko ngir askanu réewu Sénégal ndax ne képp kuy amal akub discours war koo jëmale ci askanu réewu Sénégal ne da ngay bëgg discours boobee daal di nekk discours buy boole discours boo xam ne day seddal xol yi discours boo xam ne day daal di jëmale yoonu réewu Sénégal ca kanam. te ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne président Macky Sall daal dinañ koy tabb secrétaire général ca biir ONU ne kookee mënut a demee titre boobee di bàyyi réewu Sénégal ci ginnaaw. ne bu fa président Macky Sall amee ndam ne réewu Sénégal moom moo fay daal di am ndam donc ne képp ku bëgg réewu Sénégal doo bëgg son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Macky Sall ñu daal di réeroo doo bëgg tamit beneen leader politique ak beneen bi di daal di réeroo. ne lu leer ba am moom mooy que ne ñetti ñooñee nañ daal di bàyyi seen discours manipulateur ak rancunier bi nga xam ne moom lañ amee depuis ba président Macky Sall wàccee ci bopp réew mi. te moom mooy que ne ñooñu dañoo bëgg que ne kii di président Macky Sall waratuñ ko amal benn faveur ci réewu Sénégal malgré lu mu fi nekkoon président de la République service réew mi lu ci lu ëpp 12 ans. kàddu yi ni mel la kii di Omar Sow daal di yëkkati daal di koy jëmale ci jëmm kii di Guy Marius Sagna Pape Sané ak Seydou Gassama. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.